masin ba joona suubu leen dem gaar ba jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Falilu jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Falilu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen waa fondation Xidma Cheikh Mouhamadul Fadal rawatina ñi nga xam ne ñi ngi ci biir fondation bi di dégg suñu kàddu ak ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel FKTV Sénégal yëpp ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax. suñu xikma tey maanaam suñu njariñu tey dañoo indi njariñ loo xam ne képp koo xam ne suñu boroom dogal na ni ñu ko waxee nga defee ko noonu suñu boroom des na ko jéggal bàkkaaram yépp. mbokk yi lépp loo dégg ñu ne la lii boo ko defee ñu jéggal say bàkkaar foo ko mën a dégg war ngaa daw def ko, ndax ñun fa ñu ko jëlee wér na lool, moo tax nag ñu koy jottali ñëpp. dañoo wax ne képp koo xam ne lekk na ba noppi, maanaam saa yoo lekkee ba noppi, moo xam da ngay añ wala da ngay reer wala da ngay ndékki, lu mu ci mën a doon nga wax lii may bëgg a wax: alhamdu lillahil lasi athamani hasat tahama warasaxani min xayri hawlin minni wala xuwatin. benn yoon rek nga koy wax, ma baamtuwaat ko. ku lekk ba noppi wax lii suñu boroom des na ko jéggal bàkkaaram yépp. mooy alhamdu lillahi lasi athamani hasat tahama wara saxani min xayri xawlim minni wala xuwa. ma bamtu ko: alhamdu lillahi lasi athamani hasat tahama wara saxani min xayri xawlim minni wala xuwatin. képp koo xam ne waxee nga ko di ñu ko waxee suñu boroom dana la jéggal sa bàkkaar yi yépp. kon nag loolu mooy suñu xikma tey. ngi nuyu una fondation bi yépp di leen siyaare bu baax, di nuyu ñi bàyyi xel FKTV Sénégal. nañu koy partagé bu baax ndax njariñ li gën a yaatu. jërë ngeen jëf. yu mel ni janat mi ngir baax ci waa woon ak Cees. masin ba joona suubu leen dem gaar ba jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Falilu jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Falilu.